Un condamnat de mai. Mai? Ça vit, c'est ma fille qui peut venir chez Khadija. Où est-ce que tu es? Tu n'as pas dit que tu es un homme qui a été venu chez Khadija. Nina, calme-toi. Mais tu sais que Khadija est venu chez moi. Tu ne sais pas que tu es une mère de Ramsa. Tu es un homme qui a été venu chez moi. Tu es un homme qui a été venu chez Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est?
yow lan ngay melni ko gis balagay yow yaaro balagay fam tan ni neexula ay mool tay rouge ma ay xam nga la bëgg do bëgg ndax yow sax jëm ma gis dama bëgg téral mama diew diko gis diko jox mu nek diko jox muy na diko wuyé diko tangal ak ndox sama yaay nga bëgg mama mo may sa bopp ndax tam jour ma am la may wa sa yaay sama yaay nga bëgg mama yaay ko yow may na mara may sama yaay ndank Salam alaikum. Voilà. Ça va? Ça va bien. Alhamdulillah. Ani Khadija? Khadija da fa genn. Da genn. Eh, kay ma ci pi taxawal. Yow chaque amo len lo liggey amo len loy def mono wuti ji xey hmm yen ni ne ngeen di def khadija sa xarit la khadija day sey mono chaque jour nga ñew fi guddi becc ak suba ngol lol dafa meuna nek ba pare li ngay def ci kër gi yeb deg na ndax yow kula xol nga melni Michael Jackson kula xol xamne do dox jamm do ko wax ngay walax di ku ni yeu pardon yow dama la togn de yegumako wala man dama la sof kesse man boma tognon dama lay ngej dom man xalé buma ñew fekk ma sama bir keur dima togn dama lay ngej khadija man xamna ne ay xaritam ni lañuy mel ndax comportement bi ngay woné rek ngay xamné ne kif kif xamna ne mom jëkër jaar dof rek duggal ko ci bir keur ndax xolul lamuy tak waye yow mi comme mom duguna ba paré te xawma numay def bamu genn yow la bëgg bu fi duggati sénégal da neexu dañ lay togn ba paré di mer mayay mer mayay mer parce que nit kuy tok wara sey yow ngay tok di dox di dem ak ñew bëgg nekké ni ci aduna li moy la waye kenn du xalir rek mom mi suppul xolul takul dom ya tok sen poji nday ndax tak wëndal mo taxit baana xarisa ne ko fi mayay dem ñu ma sen waaka xol ko nga melni Michael Jackson ni xol ko muy wulax di ko melni jaan ay mbate mil pat dem fan nga dem mom c'est vrai warna li djegal wax di dia dem dama mon ay commande yo am pen dafa waron voyager ci wa client bi mu won xaar djuko fale ka ma ambalé ko tek ko ci ay paquet classé ko té lolou yépp ça prend du temps c'est vrai que ma def erreur waron na lo wo wala kani ma ngi bureau ba tay moy lolou quoi je suis vraiment désolé li nga wax ni logique comment ça allait non dama lay laaj ba xam yow li nga wax yow sa yaram daw da nga bëgg yow xalé kagn nga nan kudde fa do ma wo téléphone kagn nga nan kudde bay fanan té do ma wo téléphone gima la wax doy doyuma yow nga dem rek ay amone ay commande ba tax motax nga fanan taxaw
lima wax ni bu logique la leg lan nga bëgg wax deug ak ala japp mais fen japp la nga bal ma nak ci carte bi donte sama kilifa ka way fen japp la mi nga traité de menteur non traité wala de menteur sax yow nga dem da nga nekkon ci liguey mais suma nekkul won ci liguey fa lay nek yow sey reey mako lem legui dérange ko parce que jigen da ngay xey non yow buma ndaje ak yow sama parfum mo lan xey mais parfum bi ngay xey tay du sama parfum xam nga sax li mala wax ñeu taxaw fi di excuser wu di am len lo ma expliquer mais nakoy waxa xalé gis nga li mala wax mo nek bay sa xel mi ngay fawé du question bay sa xel mi ngay fawé de oui bu fekke dafa am lo ma jappal wala lo ma deggal bo mieux que nga wax mako ben nañu jaa yow lan la lay jappal tay sey ak yow non parce que man je comprends pas len nak la la xamal de mon nga nakari dereet ma muñal la ñuy rero ci ay problème makoy muñ mais doxane la do lol muñal bo osé bané da ngay doxane xam nga nan ngay def tak indi ci kër gi ma tok muñ ko ma yow khadija yow man ngay waxal non dama lay wax rek man duma la muñal ba heure bi mu neex nga taxaw dima won sa bop di cench non non bu dé da nga bëgg da ngay tak indi ci kër gi mais pa doxane man duma dof duma ngaka dama dox comme yow légui yow tu me traites de menteur quoi chamo way khadija Je savais très bien que les situations et les problèmes me duraient. Bon, comment ça que tu paierais, franchement, parce que tu confies ni gamin ni le sac continuer.